dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen denke kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. Asalaamaaleykum mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen bëggee macha allah gis nañ abonnement yi gis nañ commentaire yi gis nañ lépp seen site boobu Ndemen TV di door ci lamb di door ci leneen mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu Thiaroye mën naa ne miin ngeen bërëb bi ndax bërëb bi moom mën naa ne li def ci ay émission macha allah yéen a ngi koy témoin parce que kii nga xamante ni moom lañ jël si waat ku ngeen miin la macha allah ay waxam ci làmb koo xamante ni làmb moom macha allah li may wax rek maanaale waaye amateur la parce que dafa xam làmb moom bu dul sax baatin di xool ci làmb ak yooyu rek ñaari mbër bu ñuy bëre rek war na mën na la ci wax loo xamante ni du dëñ ndax kuy dem arène nationale la min mbër yi xam leen mbokk yi ko mu ñëw ci sëñ Touba xewal ñu fekk ko tey fii ci Thiaroye ci diwaanam fekk ko fi bëgg a waxtaan ak moom ndax gis ngeen làmb yi nekk suñ kanam mbokk yi làmb ji nga xamante ni Ada Fass Liss Ndiago mu ngi suñ kanam lamb ji nga xamante ni nii Balla Gaye Siteu mu ngi suñ kanam waaye lamb ji gis nañ ñi ci am jafe-jafe yi ci am xamaguñ fu ñu toll loolu buñ ci prononcé day jafe mbokk yi combat bi nga xamante ni nag mooy combat Franc Eumeu Sène bis ni ki tey dañ war a def face to face face 2STV combat bi war a am incha allah le 3 août fii si arène nationale Jàmbaar production moo woote mbokk yi tey ñu ñëw seet ki nga xamante ni mooy sëñ Touba xewal bëgg a waxtaan ak moom ci combat yooyu sëñ Touba xewal bu leen fàtte fii am na benn pharmacie boo xam ne tradipraticien sëñ bi day jaay lu mel ni ci diabète lu mel ni mboxum siti estomac impuissance sexuelle bi nga xamante ni mooy vite fait pour nga marié sëñ bi daal mu ngi ci bari ñaan yi macha allah dinañ bàyyi nag sëñ bi balaa ñuy dugg ci làmb dañuy bàyyi mu nuyoo ñu ñëw ci garab yi nga xamante ni moom la yor ci lan lay yëngu ñu soog a tàmbali liggéey bi balaa loolu nag dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo saafonteeg mbokk internet yi ñu waxtaan sëñ Touba xewal maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. a'uuzu billahi samii'il aliim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi allazii 'allama bil 'allami 'allama al insaana maa lam ya'lam wa salaatu wa salaamu ala sayyidina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki diaspora mbokki àdduna mbokki Sénégal kenn ku ne fi nga nekk ma ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dëgg la sëñ bi noonu la nuyoo waaw sëñ bi tey ñu nga fekk Thiaroye ñu fàttali rek parce que fàtte xaju fi gars yi miin nañ ko waaye nag il faut ñu waxtaanaat ci ñu fekk la fi yaa ngi la tiim gis nga macha allah ni mu lay yaa ngi tiim sa këyit di bind ñu gis sachet yi nekk sa ginnaaw pour nga ñëwal ci mbokk internet bi askan wi lii lan moo ko tax a jóg. waaw sëñ Babacar ñu ngi lay ziar baax a baax di la kontaane baax si bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel sëñ Touba xewal di bëggee ñëpp ñi nga xam ñooy topp sëñ Touba xewal di topp si biir Ndemen TV ñu ngi leen kontaane bu baax a baax di la wax ni fii mooy bureau bi nga xam ne moo nekk Camp Thiaroye fii dañ si liggéey bi nga xam ne wàllu traditionnel moo xam ne ki nga xam ne da nga amee ndoxum siti bu la sonal lool boo xam ne daa génn si yow moo xam ndoxum siti mi daa génn moo xam génn incha allahu rabi soo wooyee Serigne Touba xewal moo fajaloo ko su nekkee da nga amee hémorroïde bi nga amee moo xam ne externe la wala interne la moo xam ne hémorroïde bi nga yor daa génn tàmbale génn ba sooy dem cabine da ngay jël sa loxo di ko delloo loolu su la dalee rek incha allahu rabi wool Serigne Touba xewal si numéro yooyu incha allahu rabi juróomi fan nga di sa résultat incha allahu rabi su nekkee da nga amee kàttan am na boo xam ne traitement kàttan la am na boo xam ne vite fait la am na boo xam ne pour seen kese ka tax a jóg moom booboo tudd vite fait am na boo xam ne nag soo yoree néew kattan boobu traitement la incha allahu rabi soo ñëwee ñu traité la ko si kattan yàlla kattan bi di nga am 100% su nekkee nag sa awra daa dellu am na loo xam ne su la ko joxee pommade la loo xam ne day delluwaat awra ji da koy dëgëral dana ko dëgër macha allah ba li nga bëgg si di nga ko am incha allah rabi
ni puissance bi nga am su nekkee da nga amee suukar am na yoo xam ne ay reen la am na loo xam ne suukar sunguf boo xam ne wàcc suukar ak lépp loo xam ne doomu aadama yi teewoo moo xam ne ndomba la ndomba boo xam ne kaaraange la moo xam ne ndomba boo xam ne ndomba kaaraange la ndomba kaaraange yaa ngi ak yoo xam ne wàllu jaaro yi ki nga xam ne da nga bëgg jaaro boo xam ne dalaa bëgg ubbeeku ba pare ëttal la kaaraange bu wóor ak te ngay lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko te luy jëriñ doomu aadama rek wool Serigne Touba Xewal am na loo xam ne xajul si émission bi woo ko Serigne Touba Xewal mu faj aajo bi incha allah rabbi numéro bi moo nekk noonu 76 la 502 45 45 76 502 45 45 78 409 08 08 78 409 08 08 ñu dégg naa hémorroïde day téye kattan day téye kattan day tax ba fi mu toll li nga mënoon si ndaw si doo ko si man li nga dem ba tiim sa ndaw si am si yéene pour def sa dara te doo ko si man day téye sa ndigg ba da nga mën a bëgg a jub doo ko mën da lay téye tàngal yaram tout le temps sa yaram di tàng sa biir di jooy foo toll noo comme seen arobase hémorroïde da lay def da lay téye lekk da lay téye néew kattan da lay loo saawara hémorroïde daa bon hémorroïde moom moo nekk feebar boo xam ne nit ñi dañ koy sàggane waaye hémorroïde bokk na si feebar yi gën a danger si feebar waaw moom hémorroïde dëgg la ndoxum siti bi tamit noonu la mel moom day su yàggee mën naa dem ba téye say gis ba jàpp say we jàpp say yaram ndoxum siti fi mu toll moom ak hémorroïde fi mu toll amaana fi mu toll ñaaraan tam am na différence kenn ku ne ak ñi nga manifester waaw si ni bokkul waaw dafa koo gis foo toog di wéeku di toog si miir di wokkatu bu dee bëccëg foo toog moo xam sa côté yi la jàpp am ñoo xam ne seen côté foo ko tànn mu def ay picc wala muy def ay eau di xasal wala mu ngay xasal sa yaram yi génn ay bóom boo xasal mu wàllu feneen si ba def ay eau ay heure tàmbali di xasal di yàq sa yaram bi woon Serigne Touba xew mu fajal ko si juróomi fan incha allah rek si juróomi fan nga gis Serigne Ta incha allah rek ndeysaan loolu am na solo gis nañ sëñ bi leen présenté garabam yaa ngi fii vite fait bi nag pour ñi nga xamante ni mooy borom soxna yi la vite fait bi du célibataire yi de waaw ko amul soxna bokkoo ci Serigne Touba xew di laaj vite fait vite fait moom naan léegi Serigne Ta léegi la waaw amul effet secondaire déedéet amul benn effet secondaire da ngay ñaan ci wàllum maanaam ubbeeku wàllum bayre wàllum carat koo xam ne bëgg nga magasin waaw wala nga nekk artiste wala nga nekk mbërum làmb bëgg a siiw incha allahu rabbi soo gisee Serigne Touba xewal ñu la tudd fu ne dëgg la su nekkee wàllu kaaraange moo xam ne assurance lañ koy wax incha allahu rabbi butéel assurance yaa nekk nii am na boo xam ne ñett moo nekk nii ma xool butéel yaa nekk nii assurance butéel assurance moo tudd assurance waaw kii moom soo ko sangoo waaw assuré nga su nekkee wàllu cat tamit ñetti fan nga tàggoog cat moo nekk nii butéel yaa nekk nii waaw ñetti fan nga tàggoog cat bala waaw soo loxo su bañee loxo bañ bala lépp fi mu toll incha allah sa aajo faju su nekkee tamit dañ laa liggéey wala loo xam ne am nañ ci cuuraay boo xam ne dañ ko liggéey te day ubbi wërsëg cuuraay waaw cuuraay la cuuraay boobu macha allah soo waree sëñ bi incha allah rabbi ñu jox la cuuraay day cot liggéey day toj liggéey te day ubbeeku waaw da ngay suuru rek soo ko suuroo mboolem liggéey bi nekkoon su nekkoon fukki at ak juróom la liggéey gi dañ na incha allah rabbi waaw incha allah rabbi mooy wàllu cuuraay mooy cuuraay waaw mooy wàllu cuuraay dëgg la lépp loo xam ne doomu aadama yitte woon na ko rek soo wooyee Serigne Touba xewal mu faj ko incha allah rabbi su nekkee wàllu li saxaar nga bëgg mu wax la li nekk si yow si kàttan yàlla wax la sa tabiya wax la yow la mooy sa sarax soo ko wooyee incha allah rabbi wax la li nekk si yow incha allah rabbi incha allah loolu am na solo mbokk yi dégg ngeen sëñ bi leeral na foofu numéro téléphone am mooy 76 502 45 45 45 78 409 08 08 waaw fii si Thiaroye fii la nekk fii nga xamante ni waaw de recevoir Thiaroye di recevoir Kër Massar këram noonu la demee mbokk yi nag fële foofu la ñuy jaay porox ndool tey jii Eumeu Sène ak kii nga xamante ni mooy Franc dañuy def face to face fii si 2S Mansour Ba Jàmbaar production moo woote combat bi war a am le 3 août fii si arène nationale sëñ bi combat bi Eumeu Sène Franc coow li bari na de instant yi ku ci nekk naan maa ëpp sa morom doole noo gisee combat wu sëñ bi combat bu neex la de combat boobu daa nekk combat boo xam ne ñaari mbëri kenn ku ne daan sa morom Eumeu Sène liggéey na lu mën a daan Franc liggéey na lu mën a daan Eumeu Sène waat nag waa Pikine combat bi daa nekk combat boo xam ne teg jeexal la waa Pikine waaw waa Pikine combat bi teg jeexal la combat bi teg jeexal la combat final la combat lëf la combat teg jeexal la dëgg la combat bi waa Pikine waru suñu bëggee ndam li waruñoo bàyyi dara lépp luy may Eumeu Sène ndam war nañ koo mën a dafa pare di ko dooleel mun na ko Pikine yeeg kilifa yeeg ñëpp ñoo xam ni dañoo nekk Pikine war nañoo jàppale Eumeu Sène pour mu am ndam si combat boobu ndax combat bi daa nekk combat boo xam ni
su leen Franc daanee nan dindi meel Pikine bañ amati meel Pikine bañ fa amati ñu boole passé la Pikine loolu moom su boobaa moom la wane woon na ko su ko Franc wane waatee amatul leneen lu ñuy waxataan ak Pikine nag Pikine kenn du ko tuddati moom xanaa da ngeen gis ne Franc da ko jekku ma xamal naa leen si combat bi fi la ñuy yëg tuddee Pikine fi la ñuy bàyyee Pikine lu tax loolu combat bi fi mu toll su waa Pikine xoolee ba Franc daanaat leen kon bu ñu waxati waxi Pikine bu ñu ko fi waxat dara si làmb kon Pikine day génn dara day génn si làmb ndax mun noo taxaw fi mu toll kun ngemb moo loo moo fa njëkk a ñëw samp na ndëm ñaata mbër la fa daan si Pikine bëri na mbër Pikine yëpp jeexal na leen Franc tamit ba mu ñëwaatee daa teg si tànk yooyu ay Tyson 2 daan naa Tyson 2 daan naa fi mu toll Sokh daan Jara 2 daan Ama Baldé su daanee Pikine tas na Pikine la ilaha illallah est-ce que Pikine ñaa fa des te su boobaa Pikine day tas Pikine dinañ seetaan loolu nag bu ko Pikine seetaan nan jug na Pikine jug xàccandoo dóorandoo teg jeexal bu combat bi respecté combat bi jàpp si combat bi ñëpp jàppandoo combat bi pour Eumeu Sène am ndam ndax Eumeu Sène am na jom bu mën a daan Franc am na jom boobu ndax nangu naa entraîné mbor si nangoon entraîné rek am jom rek day neex a ñaan loolu gis naa ko si Eumeu Sène nee na moo ko ëpp doole en tout cas daal xama naa leen combat bi kenn ku ne mën na daan sa morom waaw te nag nan fexe xam luy saraxu Franc dañ koo samp yàgg naa kaa wax Franc dañ koo samp na nit ñi fexe la ñuy xamee sarax Franc xool yan fexe leen mën a tegal Franc pour daan ko Franc tamit ay wax kese daanu ko nan waxante li fi ne Franc daa nekk ba xale boo xam ni gëm na lu muy def gëm na entraînement am na ñaan te samp nan ko te mën na bëre sëñ bi xam nga saraxu Franc yow man ñu yàgg naa kaa wax Eumeu Sène heure bu ma wooyee si combat bii wax ji jaru ko wax ji wax sa jaru ko man damay jëf di wax nga ni ma Serigne Touba xewal day wax di jëf waxtu nag képp koo xam ne engagé wu ma la say lamb du ma si sori Eumeu Sène bu ñëwee laa la wax engagé fi mu toll dama naan ko Eumeu Sène teel sa xaalis jox ma li ma soxla si wàllu sarax ma daaneel la Franc nga ni ma sëñ bi waxaatal loolu li ma la wax kay leer na naññi nga ni Eumeu Sène bu la engagé wooyee ñii si combat bi nii li des si combat bi ma ne ko teel li nga yor jox ma saraxu Franc ma tëral la Franc nga jox ma li ma moom laa illah du fay dara daf lay déggoolum la sarax yi ma soxla rek laa soxla liy daan Franc rek laa soxla génne ma sarax bi dëkk bu ne am naa fa teg juróom-ñaari dëkk bu ne fu ne war naa faa dem teg fa defal li mu fay def ñëwaat toog daan sa Franc si lu yomb bu paree dëkk seur Franc yi mun ma jotee dem di mbapat dëkk bu ne naa fa teg sama tànk defal li mu fay def bu paree nga daan juróom-ñaari dëkk yoo xam ne bokkut dinaa fa def defal li mu fay def ñëw toog fu ma toog daanal ko Franc si kattan yàlla ak baaxam laa ilaha illallah waaw nag loolu su amul moom du ma mën a sori si làmbam waaw du ma sori si làmb léegi buñ la engagé wu ci benn làmb engagé wu sa làmb du ma si wax ndax xam na ñëpp àdduna ñu ngi bàyyi xel Serigne Touba xewal suñu waxee da xam ne Serigne Touba xewal ba mu dalee wax si làmb ba léegi yàlla suturaal na ko àdduna bëgg na Serigne Touba xewal dem baax waaye yàllaa ko suturaal léegi nag donte loolu am na si ñoom si boppam nan jéem a xam li daan Franc nan woo Serigne Touba xewal teel kaa woo mu dugal si loxoom waaw képp koo xam ne fi mu toll woo na Serigne Touba xewal sa ko lamb incha allah rabi di nga si am ndax incha allah rabi. si 76 502. 45 45 78. 409 08 08 sëñ Touba xewal. sëñ Touba xewal Eumeu Sène dégg nga lañang bu ngeen koy déglu leen sëñ Touba xewal lim leen wax du leen laaj xaalis da leen di laaj sarax yi lay def bu leen daana leen Franc ngeen soog koo fay. juróom-ñaari dëkk yi ne. waaw daa faa teg sama tànk. waaw dafa li mu fay def ñëw def li may liggéey waaw def sama cosaan liggéey fi li mu fay liggéey daan Franc ñëw. incha allah la ilaha illallah kooku révélation la mais fi mu toll nii ñoom ñaar ku gën a jekk wala gisu xooloo ko combat boobu. lamb ji ku gën a am position bu baax ñoom ñaar fi mu toll nii. ñoom ñii fi mu toll. dañuy lamb nii dañuy xëccoo. waaw ba léegi kenn ku ne teewu ko nii. waaw instant yi xëccoo lay nekk nii. dañuy xëccoo waaw dañuy xëccoo nii waaw. dëgg la loolu am na solo. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau
Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ci Arène Nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 lu lamb di leen bégte ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm